asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma juróomi fan ci rajab muy weeru ndey koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróomi fan rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ñaanuk bés bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji, yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub dellu ci moom. astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquraan ne yonente yàlla ibrahima ak yonente yàlla ismail doon nanu ñaan seen boroom di wax ne yow sunu boroom def nu nu nekk ñaari way wommatu jëm ci yow te nga def ci sunuy sët askan wu wommatu jëm ci yow te nga wan nu sunu jëmuwaay te jéggal nu yow day yaa di jéggalaa kon bi te yaa yërëmaa kon bi. suratul baqara aaya téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett. rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. sadaqallahu al-azim. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon sunu boroom dina julli ci moom fukki yoon. xadiis bi muslim nettali na ko. an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man salla alayya waaxida sallallahu alayhi ashra rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtu am dana tàbbi 6h11 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak benn, tisbaar 13h33 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, tàkkusaan 16h33 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, timis 18h48 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, gee 19h59 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, di so 18h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. جمالي